ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne paquet du biscuit benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix tour xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. waxuma laaj nag ñu dugg biir yéen. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu. laa la wax man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. xotteeku ne ñu tàggoo yàqu. 205. kan. Siteu mu xajam bi waaw moom la. mën a xeex mën a bëre. waaw ñun tàppe nañu loolu. ah bëgg a dem ci kaw rek. bëgg a dem ci kaw rek. kañ ngeen fas yéene bëri. le 7 décembre incha allah. le 7 décembre. ci laa ko war a defaral incha allah. mais dañu la gëj a gis. te nu mu tuddati Modou Feugeula bu ñëwee làmb da ngay gis Feugeula ci moom ci bëre bi ci fit gi ci njàmbaar gi mais dañ lay gëj a gis ci làmb lu waral loolu. waaw dara lépp rek suma staff la parce que yàlla dafa def ñu jógee ci làmb juum bu ndaw ñu nekkoon di ko réglé ak suñu grand Feugeula ak sumay xarit yi ma àndal nii tey yàlla def loolu ànd na réglé nañ ko instant toll ñu ngi waajal le 7 décembre incha allah di ñaan yàlla ndam mu seddu guy ci kaw ci de 205. lan lañ mën a xaar ci yow. waaw ndam rek incha allah rabi ndam rek parce que dañ ma yónni yàkkamti ma daal ndam rek instant toll nii si kattanu yàlla. actuellement ni ci làmb gis nga sa génération ni ñuy defee ay jéego dem ci kaw surtout rakki mbëri yow lan lañ mën a xaar ci yow da nga amul jàppale da nga amul taxawaay da nga amul ginnaaw lan mooy sa problème ci làmb. waaw ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñàkk ñu jàppale parce que suñu papa Feugeula mu ñuy taxaw bu baax a baax xëy na lu ndaw la woon lu ñu doon réglé nañ ko mais incha allah le 7 décembre bu ñu wàccee dañ xam ne carrément am nañ ci lamb ji cër te incha allah dinañ ko jël si kàttanu yàlla incha allah di gërëm ñu may jàppale ñëpp nag di gërëm waa Diofior bu baax a baax di gërëm alaaji États-Unis bu baax a baax alaaji Diop di gërëm Omar Bassou Serigne Saliou combat bi sa combat la di gërëm Daouda Saldigue bu baax a baax ak sama gars yi ma àndal ñoom Mourou Pàcc Daouda Adja Aliou Sarr Garga Daouda Sandi suma mag Moussa Ndal yàlla na ko yàlla may ndama day bëree mercredi point final Mourou Mbaye ak sama sofër bi mooy indi di ñaanal yàlla ñëpp jàmm daal di ñaan yàlla ndam la 7 incha non baal jili baal nii rek yaa ma gën a xam parce que lu tax ñuy bàyyi nii. non yaa ma gën a xam lamb ji xamal mooy loolu yaa ma gën a xam Modou Feugeula nee naa ko maa moom sama diggante moom doo xam ne la jàpp-jàppaat jéggi tali jàpp-jàppaat jéggi tali waaw noonu la dem waaw loolu yaa ma gën a xam loolu wax la barki Serigne Touba maanaam kii nee naa ko nekkul maag moom maag doo xam ne laa bëgg su ma ko daanee pare Feugeula magam day dagg bee ñëw nekkul sax maag moom Feugeula magam laa bëgg jamu dagg bee ñëw maa ko mën maa ko doole war na Serigne Touba billaahi wallaahi taala jili lamb ji barki Serigne Touba déggoo ma de maay xeex maay bëre maay daan maay xeex maay bëre maay daan mais kon moom lan la ci am. ki doo xam la si am dara doo xam la si am ñëw takk ngeen bu daanu barki maam Seera Fall nee naa ko lamb ji maa moom jàppaat jéggi tali la loolu maanaam faaw waaw ja bu demee koñam nan day nekk koñam bu demee ne leen jàppaat jéggi tali loolu lan la waaye yow noonu la demee quoi. parce que moom li ma wax léegi mooy ay génération ñu bari dañ ko fi bàyyi te du yow yaa ko bëgg war a tee mu yegg fi mu bëgg a yegg ci làmb te combat bi dafa am lu mu ko jaral am na ci jàppale am na ci taxaw am na ci lépp. naa déggoo ma de jour boobu bu ko neexee maanaam ñoom waa Diabaga bu leen neexee yow ñu def naa takk 16 ñemb bu leen neexee ñu takk ñemb def 16 ans ñoom ñëpp laay foofu parce que bip yow noonu la demee comme noonu barki Serigne combat bi lu mu ko jaral benn jaral na ma ko fukk wër na Serigne Touba instant yëmbal instant dañoo booloo waaw maa ngi félicité sama rak sama jarwaat Ada Fass waaw di ko ñaanal ndaw ni jikkoon nag barki Serigne Touba buloo day bëri mercredi maa ngi ko ñaan yàlla suñu borom suturaal ko may gandam mais ba jili maa kii du lamb barki maam Seera Fall lu garaaw laa la wax waaw yow noonu la demee yow kenn 7 décembre ngeen. déggoo ma de dee naa sama diggante moom jàppaat jéggi tele bu demee nantee ñoo ko nañ ko laaj bu baax yow noonu la demee. laaj na ko kii nee naa maa ngi moom nekkul làmb. kii tapet nga tapet nga. tapet daw sax sama yaram man jàmbaar laa tapet tax nga dër laa la wax dëgg lu ma la xanaa. dinaa ko xamee. del wax rek gaynde laa tof gaynde billaay wallaay wa taala parce que maam Seera Fall dof billaay gaynde laa tapet nga la maam Seera Fall
yow nee naa maa yow sama diggante yow doo xamal la yow la set sama diggante yow doo xamal la set jàppaat jéggi tali la. li ma la wax xanaa. sama diggante yow jàppaat jéggi tali la. dama ne la hey. jàppal nga. déggoo li ma la wax bu la wax. jàppaat jéggi tali ngembee sa yaay tumu gaay ma daan la. maam seera fa dof billahi maa yow du lamb tumu gaay ma daan la. maa la mën maa la ëpp doole. waaw baax na leer laa la Modou Lam mi di wax rek. Modou dof dama ko bëgg de Modou Lam jeex. Modou Lam dama ko bëgg de Modou barke maam seera fa Modou maa la mën maa la ëpp doole barke maam seera fa da ngay xaar daa la wax da ngay xaar. tey lamb coowal lamb laay la tas xeexoy ay boy waa lii lan la ay Bamba mi laa doo tëggati nga ay boy waa lii lan la mbaxane du fekkee coono borom amul kóllëre ku ñàkk kóllëre gi jiini kan moom lii. ku ñàkk kóllëre mbaxane daal du fekk taxal yaa ko moom mbaxane du fekkee coono borom de jël si ay ko moom lii jiini. kan moom lii laay laaj Xaadim ko moom lii baadu yow. Xaadim Anta kan moom lii baadu Bamba Milano. xotteeku na bii moom yàqu na dootul baax Xaadim bii moom dootul baax non daa xotteeku yàqu na du fekkee coono borom yàlla musal ci mbaxana mbaxane amul kóllëre am musu am coloré mais la 24 mooy bis bu mag bi fii la Siteu Modou Lo drapeau sama papa Père Ba Mansour jël drapeau tuddee Père Ba waaw mais loolu lan la sa borom mbaxane bi jël na mbaxanaam ana Bamba ay boy waa lii lan la ay Bamba mi laa doo tëggati nga ay boy waa lii lan la mbaxane du fekkee coono borom amul kóllëre ku ñàkk kóllëre gi jiini kan moom lii. ku ñàkk kóllëre mbaxane daal du fekk taxal yaa ko moom mbaxane du fekkee coono borom de jël si ay ko moom lii jiini. kan moom lii laay laaj Xaadim ko moom lii baadu yow. Xaadim Anta kan moom lii baadu Bamba Milano. lamb ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey li wax ji di gën a bari mu gën a metti mais ku bëgg a gis prix tour xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laak nag ñu dugg biir géej foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu laa la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu